nañ yàlla bu baax a baax recevoir parrainage bi avec modestie sachant que école bi daanaka suñu école la ñun ñëpp ñoo ko bokk je pense que daal li ñuy wax mooy sant nañ ci yàlla bu baax a baax di encourager les étudiants surtout la promotion à davantage œuvrer dans la logique de persévérance d'abnégation et d'engagement pour que ñu mën a relever les défis yi nga xam ne moom lañ soxla ci réew mi ndax réew mi jamono bi dañ soxla des jeunes yoo xam ne sont formés bien formés mais di def des formations yoo xam ne c'est des formations adaptables au marché de l'emploi. Donc kon formation yi ñu def nii yu gën la ci réew mi ndax délégué médical vendeur pharmacie yooyu mooy nouveau métier yi donc kon nag ñu ngi leen encourager ñu gën ko tàmm man daal maa ngi lancer message en tout cas pour tënk les étudiants les jeunes à davantage se former surtout la formation professionnelle pratique avec les nouveaux métiers ñu gën ko épouser pour que ñu mën cee génn. c'est avec modestie daal lañ jotee mbir mi du relation dara je pense que parrainage moom ay politiciens lañ ci xamoon mais ay journalistes boo xam ne yorul xaalis ñu pare na ko loolu yëpp sant yàlla loolu yëpp nag dafa ñuy wane ne ndaw lañ ñun ñëpp on est dans la même génération loolu yëpp day tax ñu war a mën a góorgóorlu ku ci nekk ca domaine ba nga nekk na nga ca gën a ràññeeku forgé wu ci góorgóorlu ci lépp ci liggéey boo xam ne liggéey professionnalisme la je pense que lu ne mën na la cee fekk moo tax je vous encourage yéen ñii ñëpp encouragé xale yi la promotion ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu bàyyi xel ne c'est toujours possible nañu gën a dem ci métiers yu bees yi te métiers yu bees yi mooy délégué médical vendeur pharmacie yi bu ñu ko defee rek bu ñu génnee formation danañ mën a liggéey mais mënuñu xaar lépp ci état moo tax il faut que ñu formaliser wu davantage merci. dama am contentement boo xamante ne wax dëgg fa yàlla ba mënumaa wax sax wax dëgg fa yàlla mais am nañ mbégte bu baax a baax di sant tamit ñi nga xamante ne ñoo si parents yi ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw jàpp si bés bi ñëw teewee bis bii nii dooleel ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm tamit monsieur Thiam waaw di gërëm tamit madame Touré di ko gërëm bu baax parce que lépp tamit ñoom la formation bi wax dëgg fa yàlla métti woon na trop waaw métti woon na amoon nañ ay prof yoo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla ñu mun a jàngale la mun nañ jàngale trop macha allah waaw di ñu teg si yoon waaw ñuy jàng macha allah yaa ma gën a xam waaw te tamit te su may wax sax damay wax monsieur Thiam mooy ki nga xamante ne ak madame Touré moom moo ñu kii parce que am na parce que ñun nekkoon nañ ñoo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla xam nga sooy jàng rek am na yoo xamante duñ ko def mais lépp rek bëgg bis bi moo taxoon ñu ñuy kii di ñu éduquer naan nii ngeen def ak nii des fois ñuy xaw a kii mais lépp rek ñuy teg si yoon naan def leen nii def leen naan def loolu yëpp tamit tey ñu ngi si am contentement boo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla dañaa mënta wax moo tax parce que gëm nañ ne suñ paree def stage wax dëgg fa yàlla suñ génnee dinañ am liggéey lu may tàggatoo rek waaw wax ISPM mu nekk école boo xamante ni wax dëgg fa yàlla mu nekk école bu ñu mën a jàngale lañ macha allah ren la fi doog a ñëw mais di wax ne am nañ prof yu baax macha allah ñu fa nekk ak encadrement bi ñoom ñëpp macha allah di wax ne nag képp ku bëgg a ñëw na ñëw parce que école bi la boo xamante ne nii macha allah mun nañ jàngale te wax dëgg fa yàlla am nañ prof yoo xam ne macha allah te soo génnee di nga am foo defee stage bu baax te soo paree dinañ la jël bu soobee yàlla incha allah. tey dañoo nekkoon di def suñu journée de graduation mooy suñu étudiants yi nga xam ne nekkoon def délégation médicale ak vendeur en pharmacie depuis bi ñu commencé depuis novembre ba tey seen formation achevée na def nañ seen cours yëpp def nañ seen pratique def nañ ensuite seen examen tey lañ leen doon remettre seen diplôme à présence de leur famille seen parents yi seen mbokk seen xarit. donc yi ñu tolloon ci 10 lañu woon 10 étudiants durée de la formation bi 6 mois la woon formation accélérée lañ ko def 6 mois boo xam ne c'était acharné mooy leen woon dara voilà accéléré à chaque fois dañuy am cours matin et soir donc 6 mois yi moo tax programme bi c'était un peu large mais alhamdulilah jeexal nañ ko ci 6 mois yi li ñu waroon def yëpp def nañ ko. alhamdulilah sant nañ yàlla bu baax ndax am nañ réussir nañ ko à un certain moment donné sax man dama am kersa ndax fi ma dugal nit ñi dafa xawoon a xat ndax fees nañ dell yaakaaruma ci woon xale yi wax dëgg yàlla amoon nañ yar amoon nañ détermination bëggoon nañ li ñuy def durant seen formation yëpp métti woon na mais nag seen bëggeel ak seen ndimbalu waajur moo tax métti la am dem nañ ba nga xam ne jeexal nañ seen formation sant nañ yàlla bu baax a baax tey ci journée bi am nañ ci réussite ñu sant di gërëm invité yëpp ñi nga xam ne teew nañ fi sant parrain bi ak mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ fi.